danga di gor xat lol ci sa negu sey sa katan new sa xadar wañeku luxe intime indil na la infusion katan plein bila yok katan ak force ci sa negu sey yow mi jigen di ñak yek banex wala di waw fo tollu luxe intime indil na la infusion toy xep ngay toy fo tollu sa banex di yok luxe intime Numéro 1 en vente de produits aphrodisiaques au Sénégal. Numéro 77 252 38 67. Livraison partout au Sénégal. Mayo yu bar am qualité té garantie. Fenn rek nga koy am moy EasyPub. EasyPub dina la jay mayo personnalisé lako ci prix bu yom. Livraison partout au Sénégal. Gawlen bala mo jeex. Easy néna yamul fofu ndax néna day may. Wow, izi dina la may mayo so bokke ci je concours bi. Dougal ci page Instagram bi ak page Facebook bi, abonné, tagué say xarit ndax nga am chance gagner. Izi pub numéro 77. Da nga am ay taches ci sa kanam wala nga am ay taches ci sa yaram, ay boutons, rew, cellulite wala ay rides, Matiz Cosmetics idina len solution. Huile miracle. Huile miracle bi moy huile bi réparer sen peau dimi sen imperfection yépp ba sen yaram set bestak huile miracle dalay delo xalé rafetal sa yaram gën ko rafetnir huile miracle est adapté à tout type de peau peau noire peau marron et peau claire en 5 jours nga gis résultat oui en 5 jours seulement nga gis un résultat et xalé yi nénañu huile miracle kessé lañuy top té Matiz Cosmetics kessé lañuy jox sen bab Matiz Cosmetics 77 243 57 26 Dana di gor bëgg yok sa aura wala ngay jigen bëgg lu la xatal luxe intime indil na len huile yokko et pommade xatal des produits 100% naturels résultat en 7 jours luxe intime numéro 77 252 38 67 livraison partout au Sénégal Voulez-vous faire plaisir à votre partenaire ou même faire une surprise AM Brunch vous propose des brunchs sains et délicieux, accompagnés des mots doux. Contact 78 586 29 20. Avec des packs qui varient de 100 000 francs CFA, de 200 000 francs CFA, ba 500 000 francs CFA. Lepp li ngeen soxla ci seen cœur ci Ramadan bi, meun ngeen ko am ci Bifati Tontine. Noné sax bo le doyulul muy gungel len ba qualité. Ay cheveux, ay jeznère, ay dalle, ay sac. Wow, lu dakli. Matiz Cosmetics est dans l'avance des produits cosmétiques et parfumerie. Matiz Cosmetics vous présente sa toute nouvelle gamme de produits. Un produit meilleur, gun, am qualité de yon. Matiz Cosmetics de fait guestou ma xam li ngeen soxla mo andil len. Trois types de savon Matiz. Savon teint clair, savon teint marron et savon teint noir. 5 jours, say tache, say imperfection, yep, dame. Gamme cheveux, en 7 jours, tes cheveux poussent. Oui, en 7 jours. Sakara goudou, moufadila, tagale la, depou problème de cheveux. Et voici la gamme de parfum Matiz. Parfum de corps, parfum de chambre. Churai, churai, kergi, kergi, khay, merni, aljana. Matiz Cosmétique et Parfumerie est à Pikine Immeuble, à côté du marché Savanette. 77 470 88 56. Matiz Cosmétique, votre satisfaction, notre obligation. J'arrive.
Salam alaykum. Wa alaykum salam. Yobou ngay rek ci lima ci presse ni. Wa mom la yobou ji won ni bay doore ñaar. D'accord. Nuyul ki sama rakku jëkër la daawu la tuddu. Daawu da Aïda. Aïda sama. Sama daawu. Mo do man sama bi ya. Ma ngi ci bi. Wa d'accord. Ya gal ci bi. Aïda,
Ça va? Ça va bien. Gis nga Daouda? Moy frère ou monsieur Ibou bi fi jogé? Wa ki fi jogé sank. Dañ doon waxtan da. Minum la la baté. Man mi. Manum sira mo dus lo way. Ah, man dal waxna ba sonu. Munema dal dama am ciopati ayda. Lo nak lo ci xalat. Yi, param sira man nak yoy mom. A vrai dire nekuma ci ay affaire ngorok farantok yoy ak gor ni. Yoy mom man dama ko tek ci souf. Ay da loy wax ni. Yow kon da nga bëgg wax ba nga ñëwé Dakar ba légui amo ko pain. Fi, musuma ko fi am. Bam fi ñëwé ba tay awma fi dara. Dëkk ba dal bama fa nekké amon na fa copain te koku daf ma def lu metti koku daf ma souffrir lo yaq sama xol bama joggé ci mom ba tay mbiru goor yi waxatuma ci dara doyna sa neysan mais nak ayda ñepp yamuñu goor yépp yamuñu da ngay jéma essayer rek parce que nak nañu xanté deug tu es très jeune en plus tu es très belle xalé bu bax nga ku yaru nga té tamit ku jongoma nga dafa jot nga xol ki nga bëgg nga nek ak mom ana yow khalaato maria suba fone sa fami madame sira bilay graw fimna ni len rek la opté liggey teral sama yaay jele te yim ko faj lool rek ling may wax ni sa mangi am kers neysan da nga beuri kers nak way nak li ci la bok outé nga xalé legui de waw nañ beut bëgg nañ koor way yow yam ak ñom wuy ma nak essayer daw da waxtaan nañ mu xamal ma ni dina fi ñëwaat e bëgg na ngeen gëna xamanté madame sira bilay jallu suma sañoon sax nga dé conseiller ko lolu baye rek ma japp sama liggéey bi wuy ma man ma wax ak yow sax ay baye ko mu ñëw bu ñëwé ngeen waxtaan après ngeen trouver terrain d'entente du deug ba baax na inshallah noor lak bari kess ki noy nga wax yow no def ak monsieur ibou nak ça va dé alhamdoulillah en tout cas dal bëgg na andi waat jaam sama digënté ak mom tek lépp ci souf mané ko non lay délé nek ci jaam rek yalla ba jaam ci la lepp xaj nak ay da wa ma ngi dem boutique ba wa d'accord merci mon amour ça va ça va wati nga naka sa journée ça va j'espère que son nom ci bu fatigué le mais ça va alhamdoulillah ah massa tiona xaar ma ñew tang la lo ndox sa yaram bi baye mo tang la nga agne ba sour tu deug sira do la sañ ma bu gaaw bi way ibou amo 3 wacc sa jabo top do la wala lañ koy téré sira lo xamni amo habitude bi mais boko defé dina jaxal ñep wuy ma gis nga man ma dem ba rendre compte que lima nekké won lu deug du yoon téguma ko fenn di jéx say di débarquer sa bureau di la andil ay problème di le contrôle bu dul jéx mu tok waxtaan ak sama xel ak sama ñégenay xamné lima nekké du yoon mu balu la ak sera man je sais que ni mënuto changer je sais que ni confiance bi nga amul ci man mënutul nak j'aurais préféré franchement ñu conserver divorce bi nga nek ci jamm man ci jamm quoi waxu divorce bobu la bëgg nga jël ko tek ko ci souf man je sais que ni yow mar rek nga bëgg te man yow tamit rek la bëgg xamna ni sama crise de jalousie bi ma nekké won yaq na lu bari mais dina la promettre que ni dina défrad lepp mu tek wat ci yoon bébé man je t'aime dé moi je t'aime d'ailleurs sax daw da ñëwon na fi ñu waxtaan ci lu bari ma dem ba rendre compte que ni ma gëna xamni ma nek ci erreur motax bébé mo bëgg ñu jël lepp tek ko ci souf yow xam nga ni man je t'aime et je t'aimerai pour toujours bébé man changé na je t'aime moi je t'aime Fina fekkay to. Daga mu? Naka wa. Ba ko wuri pam na yitam fu muy tok. Wa defa mom da ci ba. Ça va un peu calme Fanny mais sante yalla. Alhamdullilah. Bon, nang mu jeex ak Sira.
Waaw c'est là, mais ça va. Il paraît que waxtaan ngeen, mais bi ngeen waxtaanee ba léegi moom j'ai vu que ni elle a beaucoup changé. Et puis elle a intérêt quoi, changé parce que ñu noonu quoi. Grand na nañu waxante dëgg. Tu t'énerves vite. Un, deux, trois, nañu divorcé. Un, deux, trois, na ku nekk dem. Moo yooyu dafa takk sa gémmiñ, sa vocabulaire la bokk. Grand, kilifa nga te xam nga, il faut négocier des fois. Dans le... imagine 22h mu débarqué ñëw sama bureau pour jéem am lu mu gis wala lu mu xam. Yaakaar ni bëri dafa doo ma fekk damay dem sama kër génne wala demee noonu. Imagine genre fii laa nga yooyu. Mais tamit yaa koy comprendre. Xam nga, Sira jigéen la te daf la bëgg. Yow xam nga ni Sira gëmew la, yaa ko gënal àdduna ak li ci biiram. Du dëgg. Donc yow yaa koy comprendre, teg ko ci yoon. Xam nga, jéem a gérer. Xam ne jigéen xelam dafa gàtt. Comprendre ko rek. Mais boy comprendre ko mais yooyu sawul. Damay ñëw nekk sama bureau boy def appel vidéo pour di ko wan ni maa ngi di ko mu maanaam pour mu comprendre ni maa ngi job quoi maa ngi sama bureau. Appel vidéo mel ni xale yu ndaw yi. Lii bu ko ne de na dem ma dem. Si. Li may wax léegi nii doom bàyyi mu dem nga dem. Non mais dëgg laa la wax boy Bakhine jàmm la bëgg su ko mënee am. Ah mais loolu yëpp dëgg la mais tamit vous êtes des adultes. Yaa ngi dégg te c' est pas la première fois ngeen am blème jëm leen ko gérer xool ngeen koy négocier en harmonie mooy yoon bref sax man waxuma la loolu mais keroog bu mu fi ñëwee laa gis xale boo xam ne Aïda la wax Aïda la ma wax de je pense. Aïda jànku Sira la. Mais xale boobu toj na sama ñambartaan bi soo bëggee dégg dëgg mais oui ma nopp naa ko de ah déggoo li mu laa. Elle occupe mes pensées. Su may job moom lay xalaat. Su may dox moom lay xalaat. Moom daal kanamam googu daal du jug sama maay. Daaw de xale du sa genre waaye tamit. Xale wu suñu mindaan la mindaan mooy mindaan bi. Nga bëgg na ay affaire ay kii. Et après mindaan bëcc la. Mais elle a droit au bonheur. Am na droit gis ko mu bëgg a nekk ak moom. Bëggante comme ñëpp. Mindaan nit la di. Te am na xol. Génnal ci li nga ne ma ni. soo leen mënee jàppale ci ay de mii dina ma neex te soo bëggee dégg dëgg looloo gën a yokk sax ma ñëw fii soo bëggee dégg dëgg. Ah bon jëloo bu set na. Non ñëw naa seet si la mais xam nga tamit te xam nga ne aw ma caaxaan su ma la nee kii la kii la. Mais gis naa ko fi léegi de ma gis naa ko sax. Cuuraay ak xet bu neex moo war a nekk xarit ak àndandoo bépp jigéen ba tax. Luxe Intime indil na leen Gamme Arsenal Fatal. Gamme Arsenal Fatal di nga ci am deux cuuraay yu doy waar. Am sa gowe saaf ak sa gowe xooj. Am si ñaari parfum de chambre yoo xam ne foo ko pis ñëpp signé. Guddi gi monsieur di la tarbiyu ba fajar. Waaw ak Gamme Arsenal Fatal yaay moom sa jëkkër. Numéro 77 252 38 67. Livraison partout. Kaay mooy xaritu jigéen te di génne sañse jigéen dangaa bëgg foo romb ñu remarqué la foo sañsee ñu apprécié la demal seeti Biba Bijou ay bijou rare am qualité te classe ci Biba rek nga ko mën a amee des bijou de cérémonie mariage baptême ou des bijou de tous les jours soo bëggee lu rafet te original contactel Biba Bijou au 77 165 74 32. Ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadj Momadou Cissé borom wadduxa borom li si xaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw. Jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jógee ak lan moo ko waral wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp nam waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc dawal gaaw li sa limaamulaay bu géejewaay mën a jàkkaarloog borom wadduxa numéro téléphone bi 77 617 70 44 76 310 95 60. Ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduxa.org borom wadduxa njariñ la ci dëkk bi.
danga bëgg jang coupe nek styliste wala modéliste ben adresse dong Imfa Imfa di institut de mode fa danga di tailleur bëgg perfectionner sa coupe demal séti wa Imfa di nga fa fekk ay modéliste yu xarañ ño xamni Italie lañu jangé métier ba diplômé fi dañu jangalé stylisme modélisme coupe ak couture Imfa dañuy def formation continue ak formation accélérée programme sénégalais ak européen Imfa ku fa dugg ba genn di nga bok ci styliste yu mag yi gëna ragné ci réew mi ak ci aduna bi rax ci doli sen diplôme c'est reconnu par l'état bu la formé ba paré école bi dalay accompagner woutal le stage ba nopi defal ay séances de renforcement amnañu ay cours du jour ak cours du soir Imfa inscription yi tambalina ñi ngi fi ci castor route de front de terre ci ginnaw SDE bi pour yeen ñi dëkke kër ma sar tengé ci petit mbaw Imfa ubil na len école bu mag ci petit mbaw jano ak metal africa mën ngeen ñoo wo ci 77 412 70 90 77 412 70 90 ak Imfa devenez un grand styliste ana ñu don joy yaram bu bari solution axina ak gam bi fati perte poids ci 5 jours par force sa yaram off nga delu wat xalé oui en 5 jours tu vas perdre du poids bi fati yemul fofu indi na len aussi gam ventre plat en 5 jours aussi nga commencer gis résultat bi fati beauty c'est des produits naturels satisfait ou remboursé 77 174 23 71 passez vos commandes nous livrer len au Sénégal et partout dans le monde Chantilly bu baax noy and ak xet bu neex baax ci peau sèche di hydrater sa yaram ba mu nayi ci safir skin rek nga ko meuna amé li ci gëna neexati moy Chantilly bi du pour yaram rek karaw sax mo ci gën rawatina karaw bu rouge wala crasse leer sax doto ko seen ah ñi nak ñoo meilleur wa safir skin rek yeex ñak la numéro 78 790 82 Sohna Aïda. Naam. Naramo. Daouda, ça va? Maa ngi ci liggéey bi. Maa ngi ci liggéey bi kay. Ah, mais Aïda soxna la. Ah, ba dem. Je m'excuse du dérangement de. Non, non, amu solo. Yaa ngi ci jàmm. Maa ngi ci jàmm, papa. Alhamdulillah. Yaa ngi cool. Ça va? Bon, la fois passée. Da bu fi ñëwé ba tay. Bama gis la amatuma jam amatuma salam ndialu kula baye nga nek sama xel nek sama xol sumay dox yow lay gis sumay liggey yow lay gis daawla te nga gën ci lolu bal sa tiaxani mo gën lolu mënu fe ak nak yow tamit c'est normal nga réaction bi parce que duma nit kuy tiaxan duma nit kuy tiaxan sama gisé kuy tiaxan sax ay ray nga may def lenn kay la bëgg nga wax ma ko mayo wote pour pour ñaan la nga doon sama soxna daawu dama melni jaxano de man ma neewul ci ay bëggante ay ngorok ay goor sama liggéey bi ci la focus nek ma ci leneen kon gënal ci lool rek s'il te plaît lu mu ndaw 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 kilifa la ta amna lu may bañal sama bop yaay dégg te bi mu la gisee la xamné yow yaay doon sama soxna yaa ngi nager ci erreur nak non non sama présentement duma nax baax na sama présentement duma nax donc xalaat ci dal xam nu ñuy def comme tu insistes dinañ ci waxat tay dama xawa bari liggéey dinañ ci waxat inshallah benen jour wa mais yow nako sax rek ma mëno raxal la nabi wa sa su voix ko baax nga nak ko am yermande mais bal na la ko grawul non bay rek mu ñow japp non non amu solo bal na la aha bal na may del ci liggey mais muna tok ni di la di la ko dama ci salle bi rek wa ok Oui, bah un petit peu, ouais. Mais grave. Voilà, Aïda. Regardez.
mani wana ay de legui li dawle yuf ñak fay re moy lan ba ki tank rek li di legui nga ay wax nak lo xam mom ci dama ngay tak lay tak kan man deja dama soulagé wu bim ko waxe samay mbeugël yaa ngi dekk ki billahi dama lay dama xey tak ñaanal ñu rek ñaanal kan ñaanal lu ma la ko waye ak gram yi ñaar di ñaanal rek mais sama dama kontan xale bi di na may def ok ma xol keneen nga luwe ay ñu la ko tak Aïda? Wow! Kay. Monsieur Iboua. Tu es déjà là? Non, non, pas là. Est-ce que nous avons 5 minutes, s'il te plaît? Wow, Aïda, nous avons parlé. Oui, ouais, la famille est magnifique. Daouda. Daouda, Daouda, c'est un bon bar. Il est venu ici, il est venu à la maison, il est venu à la maison. Il est venu à problème. Tu as commencé à gagner? Non, gennuyu pour le moment sama xarit la mais nak déclarer na ma ay sentiments mang ci xalat te gis na ni ko bax la wa man dama yakar ni tam mi ngi may xoxu mariage tamit wa neena ma mom tiaxan taxuko jog jabar la bëgg neena ngorawul jabar da la bëgg wa non mom amul problème mais xana bala nga waxu soxna mais nga xamane sax xam bu def une semaine nga xamane deful une semaine hein nga xamane deful une semaine et puis sama rak la té duma ko yak dal sama rak la duma ko yak mais damay bañ mo def comme nous en def day day gis xalé bu jigen légui ni déclarer ko nop diko xofu tak nana mo lay tak dama lay tak hmm dégg le ké ah té buguma tamit yow xam nga nga am erreur bobu dal comme yenen xalé yu jigen ni man dé c'est vrai que yoy sax nekuma ci ay ngorok yoy waye nak daawu ni mako gisé monsieur ibou nuru nako bax dé waaw non man xamal na ko ne ko yow liggéey nga gëm quoi ñak jarign nga xam et puis ay talo lolu say dafa febar yow bala ngay tal waxu ay waxu jëkër yi démé nonu ba fajal say bu mu febar ko ba mu wër han ba fajal say bu mu wër après nga jëm juul ci lolu baana dina ci xalaat bu baax xalaat ci bu baax té yow xam nga yow kilifa nga amna lo xamanteni han mu bëgg lu mel yow kilifa mo lay tak parce que boy mom affaire immature yoy lay def et puis xalé la quoi dëkk la mom té tu dé xam lekam dal tu du lekk ri pass dal bu bëgg na nga xalaati bu baax dal wa d'accord ma ngi yegg ci biir han baax na ibu neena du yaax rak ji ah ibu li fi wax yeb lo ci yok yaxet lay def du yaax yaxet lay def ibu neena da jouer nonu ba tok mala jeli wala ok yow dina lebay yow mais man c'est normal man ni la la bëgg di gisé ngay bëlli di contant no stress yow da nga sa xorom do changer li motax duma lay bëgg di la baña gis am ni ngi def aduna metiwul te ya dund xapi bi rek deug la dé ah wa wa fani nak ku baax fani jël nga sama kër gi nak wa mané lu ko jaar ko jaar te yow xam nga lu ko jaar jaru wax bu bëri fani yow sey ya jaaxaan ci xalé Tiens, regarde, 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 dama wolul hmm ka bi na fofu la nek ndax dañ ko xamal ni ke goru ndakar
bëgguñu kenn ñom ñu payam légui nak yow pour mu jox la confiance ya koy liggéey su mu waji waye dama la xam dé da nga gaaw doyal sera arrêtez way doyal doyal du bi dé bi c'est pour l'éternité ma mère da tay gi so tay numa xawa waane tay ke jogé ko bes tak nga daaji wa mais loy def yalla bax man ay demi dina ma doflo rek ni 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 da tak rek kon tak rek tak rek wa kon yalla bax ma eh man sira maw ninko ay fi bi wat to la mi tawé asa xalti ko xed na genn ci li nga nek nak lu ba def ya war nga dawlo sama waji sama jëkkeer ji nga xamni da jantal ba yaq xalé diko wër xamni xalé bu mu fondé lo nga arolo sen waakan manam sena dawlo mu ko de mom mo nangul xaar dama ko ne mu may ma tuti la patienté nak yow tamit lu may xaar mom ja ku melni ki tan mo koy gis di xaar wa deben ma sha Allah jek ñul mol ay mooy baña xaar nak ndax te su yeexi dañ ko nan ciopet yobbu bobu ni mel la fala ne ma da de ma la ci amerika jara bobu da ma fek ma yi ye uy way ko ke da yi wati no de ba ba ay way ka fi nagare mo mo yi ba na ha mo ne madam sira fam tala ka ci ngal la wali ni ma salam alaykum salam salam ya ngi jam kaba istexe ke geeng wacc ah bon ah nakati couple bi couple da ko de alors frérot sama ngi jam ay doore do amé do fi sa kanam touri wala da nga xifati moma jaaxal ba xam lo ci mom ki may ak bir wa amé do tok ñoo bok ci waxtaan way bo ci taram do ma so ci sañi amé ak ci bir Vous cherchez des appartements meublés pour un long ou court séjour? Faites appel à KG Group, des appartements luxueux qui répondent à vos besoins. KG Group met à votre disposition aussi des voitures à louer. Pour vos séjours, contactez KG Group au 118 680 61 92.